bismillah alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata alladina an'amta alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر قال الله تبارك وتعالى في كتاب العزيز ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفائزة ما سبقكم بها من أحد من العالمين إنكم لتأتون الرجال سأوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون سورة الأعراف bokki jullit yi bokki ñu bokkal lislaam suñ borom tabaaraka wa taala dafa wax ci saar wu gàtt wu ñuy wax suuratul xasr suñ borom ni mi ngi giñ ci jamono ni doomu aadama sànku na doomu aadama réer na doomu aadama mamm na wal asri innal insaana la fi xusr mu doomu aadama day dugg na ci xuru toxtaange xuru texee di mun nag la ko fa mën a génne ba mucc mooy lan illa lasina amanu wa amilu salihat mu delloo si xelam gëm yàlla mi ko bind te moom ko topp ay ndigalam bàyyi ay tereem di jëf lu baax te nekk ca di tere lu bon te ba ko ca la yam mu ni déedéet bu defee loolu ba noppi nag wa tawaasaw bil xaq muy dénkante dëgg fu ko dëgg fekk na ko fa ba na wax dëgg doonte bakkanam da cay des nay wax dëgg ngir jëmmi yàlla rek wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bi sabri fu mu tollit nay dénkante muñ bu mbir ñëwee lu mu tiis tiis mu delloo nit ñi ci yàlla dénkante ñoom muñ borom nag rabbi sit wa jàlla daf noo xibaar ci téeréem bu tedd bu màgg bi ni am na ci jamono boo xam ni damaa yónni woon ab yonant bu ñuy wax Luut alayhi salaam Seydina Luut boo xoolee sunu magi Sénégal yii ni ñu bëggee yàlla ñu bëggee yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ni ñu bëggee lislaam tax na bépp yonant bu yàlla mas a yónni fexe nañ ba tuddee la doom waaye am na yonant boo xam ne daanaka doo gis mag mu ko tudde doom lu ko waral moo di bañ gu ñu bañ mbirum góor jigéen ñun waa Sénégal tax na yonant boobu yàlla yónni muy Luut di yonant bu baax di nitu yàlla turam bi niñ koy binde te mooy alif waaw taati daroo liif gu dog noonu ñu koy binde moom ni ñuy binde turu góor jigéen benn la ñu gis ni masque yi rek moo leen wutale Luut mooy yonant yàlla bi liwaat mooy góor jigéen ji ñu bañ nag ñu jaawale seen turi doom yi ak mbirum góor jigéen ñu faf rek bañ koo tuddee doom benn yoon waaye Luut moom alayhi salaam yonant bu baax la ña nga xam ne nag ñoo doon aw xeetam daan jëfandikoo góor ni ñoom ñooñu la alquran tudde liwaat ñooñu nag mooy ñi nga xam ni ñoo texee di ñooñu ñooy góor jigéen ñi suñ borom ni fàttalikul yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa luutan is qaala li qawmihi ata'tuuna al faa'isata ma sabaxakum biha min ahadin min al alamin yonent yàlla Luut aw xeetam ñoo jëkk a jëfe mbirum góor jigéen ci kaw suuf moo di ba ñu dëkkee béréb bu ñu wax Saduum ñuy def ku fa jaar di wayaase ñu dogale la jabaroo la ku fa jaar di wayaase ñu dogale la jabaroo la di jabaroonte ci seeni biir wàcc fa jigéen ña yonent yàlla Luut di leen waar xamal leen ni leen yéen day xeet ngeen woo xam ni def ngeen lu bon te ñaaw ndax mbir mii du mbirum góor jigéen day kenn musu koo def ci kaw suuf ku leen jiitu ku dul yéen a ko jëkk a def ci kaw suuf gii mamm gii mbon gii texee di yéen ñi ko jëkk a def ci kaw suuf a innakum la taatuuna rijaala sahwatan min dooni nisaa yéen da ngeen fii bàyyi jigéen ñi leen yàlla bindal ak seenub taar di bànneexoo góor ñi bàyyi fi jigéen ñi te xam ngeen ni góor moroomam góoram mënu koo bànneexal ak caay-caay rek la ak mbon waaye xam nañ ni góor mënta am bànneex ci moromum góoram fu mu ko mën a amee yàlla mi ko bindal jigéen ngir mu bànneexal ko foofa képp la ko mën a amee waaye mënu ko amee ci moromum góoram ak mbon la ak caay-caay ak texeedi gu dappetoo mun leen nag ta'tuuna rijaala zawatan min dooni nisaa léegi yéen da ngeen di wut bànneex ci góor ñi ni yéen bàyyi fi jigéen ñi te jigéen ñi la yàlla bindoon pour ñu di leen bànneexal
jigéen ñi la yàlla bindoon pour ñu di leen bànneexal ngeen bàyyi leen fi yéen di bànneexoo góor ni yéen bal antum qawmun musrifoon yéenay nit ñu bon yéen a nar a texee di yéen a sànku yéen a bon suratul Ahraaf. léegi nag bi nga xamee ni ñoom yonent yàlla Lóot waar na leen guddi waar bëccëg wax guddi wax bëccëg ñu të rek mam ci mbon rek lëndi ci mbon rek suñ borom nag xam ni fi mu ne Lóot alayhi salaam sës na amatul pexe mu ni kon nag léegi na yebal ñu leen alak benn yoon écrasé leen ñu jeex tàkk ci kaw suuf éliminer leen complètement suñ borom daal di yónni ay ndawam ay malaaka ni leen na ngeen jaar ca sunu maam Ibrahima alayhi salaam bégalal ma ko ni ko moom kat yàgg naag soxnaam si amul doom nee leen ko danaa ko may doom insha allah te bu ngeen fa jógee nag na ngeen dem alagal ma xeetu yontu yàlla Lóot alayhi salaam. boo demee ci Ibnu Abbas ci tafsiram nee na yontu yàlla Lóot doomi bàyyi taxu yontu yàlla Ibrahima alayhi salaatu salaam ñaari yonante la yu daje jamono kii yàlla yónni ko ca gox bële fu ñuy wax Saam ca boori Saddoom Ibrahima alayhi salaam jamono boobu moom ma nga fu ñuy wax Palestine. Ibrahima yontu yàlla Noox doomu bàyyi taxam la. alquran moom la ñu misaal ni wala qad jaat rusuluna Ibrahima bil busra gaalo salaaman gaala salaamun fama labisa an jaa bi ijlin anis suñu borom nee na bi nga xamee ne sama malaaka yi dikkal nañu Ibrahima alayhi salaam nuyu ko Ibrahima fay leen Ibrahima daal leen di dalal Ibrahima nag dafa nekkoon nit ku gaaw ci teral gan mu daal di waaxu rek dugg ci géttam ga génne aw yëkk rendi ko dugal ci fuur bi lakk tàmbali di leen indil ñu ko alxuraan misaale yëkk wu suur ñen ñi aw sëll lañ koy firee waaye nag wu suur rek bi nga xamante ni Ibrahima indil na leen yàpp wu ñu wàjj wi mu gis ni malaaka yi lekkuñu ndax xam ngeen malaaka du lekk foofa nag Ibrahima am lu dugg ci xolam malaaka yi ni ko bul tiit bul jaaxle ñun ay malaayika lañu yàlla nu yónni nee na dana la may doom ci sa soxna sii nga xam ni dafa jaasir fekk soxna saa ngi ci gannaaw néeg bi di dégg soxna si daal di ree daal ni ndaw kaaw téef moo man mi nga xam ni sama jëkkër ji daa màggat ba kumur man ma jaasir teg ci ñu naan dana la may doom lii ku ko mas a dégg daal di ree suñ borom tabaaraka wa taala malaaka yi nii Ibrahima alayhi salaam loolu day lu yomb ci yàlla la du dara ci suñ borom bi loolu amee nag ñu xamal ko ni ko ñun yàlla daf noo yónni ngir nu alaji waa Saddoom Ibrahima leen attention de Saddoom kat sama doomi bàyyi tax ju baax nga fa ñu naan ko Nuux alayhi salaam ñu ne waa xam nañ ko aw xeetam nag lañ war a alaki alak boo demee ci tafsiru Xurtubi radiyallahu taala anhu nee na malaaka yooyu yàlla yónni woon mooy Jibril ak Mikaayil ak Asrafil ñetti malaaka yooyu la yàlla yónni woon ngir ñu war a dem alaji xeetu yonent yàlla Lóot alayhi salaatu wasalaam fekk na booba Lóot moom waare na guddi waare bëccëg waxtu woo xamante ni am na ay gan yu ñëw dal ak moom dañoo coalisé woon ak jabaru yonent yàlla Lóot xam ngeen ni arab yi dañuy faral di léebu naan waraa kullu saalihin imraatu saaliha foo gis góor gu réussir rek mission jigéen ju baax ju takkus kumbaam moo nekk ci ginnaawam mën naa doon sërëm bu mu bokkal ndey ak baay mën naa doon soxnaam mën naa doon ndeyam waaye foo gis góor gu réussir addinaam daal jigéen ju takkus kumbaam moo taxaw ca gannaawam waaye foo gis góor goo xam ne nii mission mënu koo réussir kasaalika rek safaan bala jigéen ju texee di moo ne ci gannaawam yonent yàlla Lóot alayhi salaam bu masaana ami gan waa dëkk ba góor jigéen ña dañoo coalisé woon ak jabaram soxnaam sa ni ko saa bu Lóot amee gan yu góor rek wax nu ko ñu ñëw tëdde leen léegi nag muy def bu fekkee ni bëccëg la day jël kuur gi daal di kàndang ci gënn gi bu ko defee waa dëkk bi xam ni Lóot am na ay gan yu góor ñu ñëw tëdde leen bu fekkee ni guddi la
day taal safara fexe ba jéenéer bi génn buñ ko séenee sol seeni daal di ñëw xam ni Luut am na ay gan yu góor léegi nag bi nga xamee ni yonent yàlla Luut alayhi salaatu wasalaam Jibril Mikaayil Asrafil ñëw nañu war a nag alak waa dëkk bi ñu ñëwee soxnaam si dal di kàndang waa dëkk ba xam ni kon Luut dafa am ay gan yu góor ñu daal di takk seeni bagage ñëw fas yéene jëfandikoo góor ñooñu le yonent yàlla Luut di leen waar dox seen digg ak moom suñ borom di ñu ko misaal xaala law anna li bikum quwwatan aw awi ila rukni sadid wallahi bu fekkonte ni am naa ci yéen kattan am ci yéen doole wala ma am fu ma dëgërloo fu ma sës ba mën a dal ci seen kaw danaa ko def daañu leen ndax yéen du ngeen fi bàyyi sama gan ñi te suturaal ma te ngeen dem ci sama doom yu jigéen yi kaay ma may leen sama doom yu jigéen yi te ngeen bàyyi fi sama gan ñi ñu ne ko waay ñun sa doom yu jigéen dañ ci am soxla ñun gan yu góor yi ñu tax a jóg de bi loolu amee nag malaaka yi nii yonent yàlla Luut na sa xol sedd ñun duñ ay nit ñun ay malaaka lañ baa noonu rek na sa xol sedd moom la suñu borom di misaal ba mu ne falammaa jaa amrunaa ja'alnaa aaliyahaa saafilahaa wa amtarnaa alayhaa hijaaratan min sijjiil manduud nga suuratu Huud suñu borom nee na ba sama ndaw yooyu ñëwee muy malaaka yu di Jibril ak Mikaayil rek Asrafil nee na dañoo jël suuf si déqati ko yëkkati suuf si ba nga xam ne nii ganaar yi bu ñuy keeg-keegi ñooñ waa asamaan a ngi dégg keeg-keegi ganaar yi ñu ni ko këpp wëlbati ko la fare woon kaw fare suuf la fare woon suuf fare kaw ñoom ñëpp ñu dee ba jeex ba mu des rek yonent yàlla Luut moom yàlla nee na ko acca toppal guddi gi fekk gaa yi ne ko toppal guddi gi riñaan yaag ñi la gëm soxnaam sa àndoon na ca waaye bañ demee ba ca yoonu te fekk yàlla da ko boole ci ñi nar a texee di ñi ñu war a alak mu ni man de am na lu ma fàtte daal di wàññi ko ba mu wàññi ko di ko jël si rek lañ wëlbati suuf sa këpp leen ñoom ñëpp ñu dee ba jeex ñu gis ne kon mbirum góor jigéen ci alquran nim ñu ko expliqué boo demee ci sunna kazalik yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci hadis boo xam ni ibnu abbas moo ko nettali radiyallahu anhu mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na iza ra'aytum rajulu yaf'alu amalu xawma Luut faqtulu faa'iluhu wa maf'ulun bi sallallahu alayhi wa sallam ibnu abbas nee na yonent bi moo ni yéen jullit ñi yéen doomu aadama yi waxtu wu ngeen di dox ci kaw suuf ba gis góor jigéen ñu ne mu ne na ngeen rey siise bi ak complément bi juge bi ak complément bi ñoom ñaar ñëpp léegi nag ñu dem ba droit l'hommiste yi dañuy wax ni góor jigéen dafa am ay droit kenn waru ko ni sa bët bi suufa ngi ci te droit yi góor jigéen ci sariya mooy rey góor jigéen benn droit képp la am ci sariya mooy nañ ko rey rek loolu la alquran wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it loolu la wax de iza ra'aytumu rajulu yaf'alu amal xawma Luut faqtulu faa'iluhu maf'ulun bi kon droit wu góor jigéen ci lislaam mooy rey rek mooy rey saxaabatul kiram mooy ñu toppoon yonent bi ñoom ñëpp d'accord nañ ci ni góor jigéen dañ ko war a rey seen ixtilaaf fi mu wuute rek fi ñu wuute ñoom saxaaba yi mooy nuñ ko war a reyee foofu dong la seen wuute am waaye ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ni góor jigéen dañ ko war a rey exécuté ko mu jeex am ci ñoom ñu ni nuñ leen di reyee ñu dañ leen di lakk ci safara dañuy taal safara sànni leen ci ñu lakk ba xëm ñu suul leen te ñibbi ku mel ni Seydina Aliou wax na lu mel noonu ñenn ñi ni déedéet lakk moom yàlla rek ko yeyoo waaye kon léegi ni ñuy def mooy dañ leen di yéegal ci menn montagne ba max leen ñu daanu bu ñu daanoo ñu tiim leen nekk doj di leen raj mu di leen lappatu di leen dóor ba ñu dee ñu suul leen te ñibbi kon saxaaba yi ñoom foofu rek lañu wuute ci reyin wi rek lañu wuute waaye ñoom ñëpp d'accord nañ ci ni góor jigéen dañ koo war a rey saxaaba yëpp ci d'accord ñu toll jamono boo xam ne nag lobby yi ñetti lobby ñoo contrôler addina bi ñetti lobby mooy lobby wu góor jigéen ak lobby yi ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee franc-maçon ak lobby yi ñi nga xam ne ñooy drogueurs yi ñuy jaay drogue ñett ñi ñoo contrôler addina bi boo demee ci instance yi décident yu mag yëpp seeni ndaw a nga fa décident yu mag yëpp seeni ndaw a nga fa fexe nañ ba fenn fu nekk fu ñuy décider ñu dugal fa seeni ndaw fexe nañ ko luñ bëgg mooy tasaare mbonu góor jigéen ci addina bi
bu yëggutoo njaay ci at yi ñu weesu à l'époque jàpp nañ fi ay góor jigéen ci mbaaw ni leen rawu ca kaso bi président wu France moo téléphoné président wu Sénégal ni ko immédiatement nañ leen libéré nañ bàyyi leen ñu dem président wu Sénégal sëñ te bañ daf leen a libéré sëñ te bañ daf leen a bàyyi ñu dem. boo demee dans le monde entier noonu la parce que nee nañ dafa ami droit kenn waru ko ni sa bët bi suufa ngi ci te droit yi sari a xam ci góor jigéen mooy rey rek suul rek ñibbi. ñetti lobby yooyu nga xam ne ñoo contrôle addina bi bu nu xoolee Abdou Latif Guèye bi mu fi defee proposition loi boobu bi mbirum drogue xam ngeen ni loi bi biñ ko wotee ak bi Abdou Latif di accident di faatu soreewul waaye man maa dégg ci làmmiñu Ablaye Wade ci télévision mu ni bi Abdou Latif faatoo bi mu accidenté ba dee xam nga lu Ablaye Wade jëkk wax bi mu génnee dañuy Abdou Latif nee naa ko woon moytul jaaykati dorog yi nga xam ne kon léegi ñoom am nañ doole ba dañuy menacer nit ñi kenn sañ te wax ci li ñu ne loolu kon fu addina bi jëm fan la addina bi jëm sallallahu alayhi wa sallam nee na woon ci hadis boo xam ne Ibnu Abbas moo ko nettali ba léegi mu ne sallallahu alayhi wa sallam nee na la ana allahu man amila amalu xawmu luut salaasa marra yonent bi daa toog naan yàlla na yàlla rëbb góor jigéen yàlla na yàlla lakk góor jigéen yàlla na yàlla rey góor jigéen yàlla bu mu texe ne di ko wax ba muy ñetti yoon répété na ko ñetti yoon la ana allahu man amila amalu xawmu luut salaasa marra Ibnu Abbas loolu la wax radiyallahu taala anhu mu del waxaat ci beneen hadis moom Ibnu Abbas ba léegi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fii man amila amalu xawmu lut yaqtulul fa'il wal maf'ul bi mu delluwaat ci la ma waxoon mu ne yonent bi nee na képp koo xam ne mbirum góor jigéen lay def na ngeen ko rey moo ki mu koy defanteel mooy juge bi ak complément bi na ngeen leen boole rey jële nañ ci Jaabir ibnu Abdullah radiyallahu taala mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na ba yàgg mu ni li ma gën a ragal li ma ragal lépp la ma ci gën a ragal ñu ne mu ni mooy mbirum góor jigéen ci sama xeet li ma ragal lépp li ma ci gën a ragal mooy mbirum góor jigéen ci sama xeet loolu Jaabir ibnu Abdullah radiyallahu taala anhuma moo ko wax ñu dem ba ku leen tudd ñu dal ci sa kaw yàq sab der wax ci yow lu ñu war a wax ila axiri yi ngir lan ngir bëgg nga découragé ba doo leen tuddati gis nañu fi mbirum góor jigéen saa buñ ko bëggee tasaare ci addina bi ñoom góor jigéen yi wut nañ maanaam li ñu tuddee planifié nañ seenu yoon fi ñu war a jaar ngir tasaare mbirum góor jigéen ci addina bi ci ñett lañ tànn ñett benn musicien wala footballeur wala waykat rappeur yi ñett yi lañ tànn mbërum làmb wala footballeur wala ab waykat moo xam rappeur la moo xam beneen musique bu man di way ñett ñii lañ planifié ni seen mbirum góor jigéen buñ demee France gii bërki démb France mbirum góor jigéen xam nga fuñ ko jaarale ci benn rappeur bi nga xam ne moom tamit jaarale ko ci ñawkat yi nga xam ne mooy ñoo koy ñawal ay modd bu ngeen dégloo waxtaan yi ma daan def bu yàgg daana wax ni góor ñi nga xam ne dañuy sol lu mel ni xuma ay abasañ soola xuma yére bu ne ñàpp ci saw yaram na en tant que góor ngay watari di sàmm nday jigéen góor jigéen yi France yi ñoo jëkk a ñëw modd yooyu góor jigéen yi France yi ko jëkk a ñëw te ñu ngi ko jaarale ci rappeur boobu dañuy seet réew mu ne ka fa gën a nekk wadet te nekk xalel ndax ñoom xalel yi lañ soxla ak jigéen ñi te kooku lañ koy jaarale moo tax bu ñu ñëwee ci suñu réew mi ñu seet benn musicien boo xam ni xalel la ba nuppi nag bokk na ci vedette yi ñu di ko solloo colu góor jigéen di ko doxloo doxinu góor jigéen di ko waxloo waxinu góor jigéen maa ngi dégg mu naan day porte plainte benn imam ma ne ko yow sa porte plainte bi war naa jëli imam tàmbaleel ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam yonant bi la jëkk a wax ni góor jigéen nga yonant bi moo ne wa man tashabba'a bi xawmin fa huwa minhum ku sol daal li góor jigéen nga
ku sol yor saagub góor jigéen nga ku sol mbubbum góor jigéen nga yonent bee ko wax kon yow yonent bee la jëkk a wax ni la góor jigéen nga yonent bi la ko jëkk a wax tàmbaleel booy porté plainte tàmbaleel ci yonent bi wa man tashabba bi xawmin fa huwa minhum ku sol dalli góor jigéen nga ku yor saagub góor jigéen nga ku sol mbubbum góor jigéen nga yonent bi la ko wax sallallahu alayhi wa sallam mën ngaa doonu bëy sol deru bukki te naan bu leen ma wooye bukki wooye leen ma bëy noo lànk bukki lañ lay wooye noo lànk ba tëdd ca naaj wa ginnaaw deru bëy yow bëy nga ba nuppi dem sol deru bukki lañ lay wooye boo ko bañee simmil deru bukki bi delloo ji ko man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum ku sol dalli jigéen góor jigéen nga ku yor saagub jigéen góor jigéen nga ku sol mbubbum góor jigéen nga man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum kon booy porte plainte tàmbaleel ci yonent bi la ko wax sallallahu alayhi wa sallam waaw ñu am ci ñoom ñoo xam ne dañoo wow bët loolu jëkkewul tey ni ma ko waxee léegi yow miy wax li yàlla ko yonent wax ñuy dal ci sa kaw ngir seeni intérêt personnel loolu ci yonent yi la jëkke yonent yàlla noox bi mu dikkee di tere ak mbon ci kaw suuf di waare xam nga lu ko aw nitam wax xaaloo yaa noo xad jaadaltanaa fa aksarta jidaalanaa fa atinaa bi ma taxidoona in kunta min asaadiqin suratu Hud yow noo mbefe noo banu yow imaam noo bàyyi nu ngir yàlla sa wax ji bari na gënoo ñoo doon ab julit ay doomi julit dañ comme yow mbefe yow sax yaa ngi naan lii buñ ko bàyyiwul safara lañ jëm bu fekkee li nga wax dëgg la mu ne andi ko léegi fa atinaa bi ma taxidoona liñ ñuy dig naan bu ngeen bàyyiwul nangam safara ngeen jëw mu ne na ñëw léegi fekkee yow wax nga dëgg bu dee yaay yàlla tawali xal waaye ba yont yàlla noo tàllee ñaari loxoom ni rabbi laa tasar alal ardi minal kaafirina dayaara ñoom ñëpp a dee ba jeex ñaanu noo gaa ngi fi ba léegi nag jógagu fi rabbi laa tasar alal ardi minal kaafirina dayaara wallahi danaa koy faral di wax gis nga aaya ba Firawna ba Muusa labale woon Firawna aaya baa ngi fi ba léegi de aaya baa ngi fi ba léegi mosoon naa ko wax mel ni mbokk mu ñëw fii di jooy di jàmbat naa ma diw sàngam lim la wax ci internet bi nangam ma ne ko waaye feralal say rangooñ léegi tey yàlla def ko nañ defoon Firawna dootoo ko dégg léegi ci kanam tuuti mu ne ma ne ko dootoo ko dégg waaye anamu gëjës na koy dégg de ci internet bi gëjës na koy dégg de ma ne ko léegi tey dootu ko tal ayatul quran yaa ngi fi du fi jóg mukk rabbi laa tasar kaafirina dayaara mu rey ñëpp la rey moo tax am na ñoo xam ni ku leen laal rek bu soob yàlla doo ko nettali wa man tashabba bi qawmin fa huwa minhum yonent bi ko wax ku sol dalli góor jigéen nga ku sol mbubum góor jigéen nga nu xoolee lu dal yoonu murit rek ñiy woote woo ak muritu ku Baay Faal rek ñoo nu ko yóbbee yow waxuma la yow mi woote woo ak Baay Faal waaye ka nga wax ni mooy sa sëriñ sax Baay Faal xamu ko ci boppam dong la ne ka nga wax ni mooy sa sëriñ sax Baay Faal xamu ko moom ci boppam dong la ne ab Baay Faal daatal yii kon yonent yëpp noonu la buñ masaan di woote nit ña nga xam ne ñoom la ñuy waar di leen yee ngir bëgg ñu mucc yowmal xiyaam ñoom duñ ko gisee noonu nu ñuy def dal ci seen kaw naan leen yéen waaye bu leen ñu sonal waaye yéen a bari wax Sufyaanu Sawri radiyallahu anhu nee na waxuma la sax ku mëseur nee na waxuma la lool Sufyaanu Sawri moo ko wax radiyallahu anhu mun waaye gis nga ki nga xam ne dafa yore xulaam benn xalel bu góor bu ndaw la yore léegi nag mu jël loxoy xale bi di ko foroote ci aw yaramam masalan
di ko laal ci ay cëram ngir bànneexoo ko ni nga xam ne bu tëddoon ak soxnaam ni soxnaam di foyee ci aw yaramam mu jël nag loxoy xale bu ndaw boobu di ko foloo ci ay cëri boppam moom Sufyaanu Sawri nee na loolu ku ko gis nañ ko rey ndax góor jigéen la nee na kooku góor jigéen la nañ ko rey kii def loolu rek de Sufyaanu Sawri nee na nañ ko rey moom waxumaa nag muy sol mbuma wala muy sol daal jigéen